adduna jeena baneex ba jeena dëddu ko jot na ngir Bamba dem na habibil mawla wa ala ali al anqiya wa ashabi al kurama amma ba'du lama rahaytu ma katabahu sëñ Abdou Khadir julli ci yonent ba demee ba ma gisee la nga xam ne bind na ko ibnu axina suñ doomi mbokk bi a Cheikh Ahmadul Mbakki yu sëriñ Cheikh Mbacke ibnu Cheikh Mouhamadul Moustapha ibnu Cheikh Ahmadou Bamba al Mbakki yu fi limti sa ci li muy dimbulee diine wa nasiyaati ak li muy laabiire lil muslimina jullit yi wajadtuhu min asahi ma kataba nee na fekk na ko muy ci li ñuy gën a wéral ci li ñu bind bi zalika wa ahsana te gën a rafet maa xarara ca la ñuy saxal min zalika ci loolu amru fa jasaawullahu anna yàlla noonu yàlla fayal ko daal di amin Abdul Xaadir amin saalihu ni alhamdulillahi wa salaamaani ala safati xalqillahi wa alihi wa sahbi wa man kalaamu amana billahi wa sat bi anna muslimoon saalihu bun Seex Xaadim nee na daal maa ngi sant yàlla tey julli ci moom sellug mbindug yàlla wa alihi wa sahbi wa man kalaamu ak ñi nga xam ak ñooñam ya ak saaba yi ak ku leen méng mu ni man daal amana billahi gëm naa ci yàlla wasat bi anna muslimoon te moo ne may xamal daal man abdulillah saalihu bun Seex Xaadim al Abdul Aziz Dabakh